asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakato bokk jullit yi bokk taalibe yi gannaaw bu nu santee yàlla julli ci seydina muhammadu rasulullahi ñu ngi leen di woo ci bisub gàmm mawludul nabi di am nag jeudi maanaam alxames la 4 fii ci Louga ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ci ndigalal Serigne Saer Mbaye xalifa kër maam Cheikh Ahmadou Kabir yàlla na fi yàgg lool ca wér ndigal lool nag wàcc ba ci Serigne Cheikh Ibrahima Mbaye Khalil moom Serigne Cheikh moom sëñ Ibrahima moom Cheikh Ahmadou Kabir bokk yi bis baa ngoog kàddu gi nag dama koy jox Serigne El Hadji Mor Gaye mu waxtaan ak yéen ci bisu gàmmuk Seydina Muhammadu Rasulullahi Serigne Mor bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المرسلين mbokk jullit yi ñu leen di nuyu di leen tatagal ñëw ci li RFI wax rek muy gàmmu gi incha allahu conférence ba nga xam ne moom lañ daan amal ca buntu kër Serigne Cheikh Mbaye ci ndigalal Serigne Ibrahima Khalil Mbaye xalifa Serigne Cheikh Mbaye ànd koog rakkam yi conférence boobu la ñuy delloo siwaat incha allah ci li fas ko yéen taxawalaat la cay soppi ko nag mooy dañ ko daan def buñ ne suba la gàmm ca guddi incha allahu tey dañ ko randal ba ci bisu gàmm gi nga xam ne ci tàkkusaan lay doon nga xam ne bu góor ñi génnee ci jàkka ji rek dañuy dugg ci bâche bi ñu tàmbalee waxtaan wi incha allahu tey waxtu woowu lay doon ñu ci woo ñëpp rek ni ko RFI waxee incha allahu. jërëjëf Serigne El Hadji Mor Gaye bis baa ngoogu ci teewaay bi nag ñu ngi toog ak Serigne El Hadji Djili Mbaye moom Serigne Cheikh moom sëñ Ibrahima mu feggoog sang bu tedd bi Serigne Sam Mbaye moom Serigne Cheikh moom Serigne Ibrahima dend ak nag Serigne Cheikh moom sëñ Ibrahima Mbaye Khalil dend ak Serigne Ibrahima Mbaye moom Serigne Saer Mbaye warak bokk yi bis baa ngoog damay jox kàddu gi nag Serigne Cheikh Gueye moom it sëñ Cheikh bisu gàmm boobu. aouzu billahi min asheytaani rajim yéen mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu islam di jiital ci nuyu bi ki nga xam ne mooy kilifa place bi di Serigne Djili Mbaye gannaaw loolu man ci wàllu taalibe laay wax di leen soññ ci at mu ne dañoo seetlu ne ñiy def waxtaan wi dañuy génn toog ci bâche bi lu yàgg taalibe yi doog a ñëw ci bâche bi te loolu dafay am loo xamante ne day sooxe ci waxtaan wi ndaxte ñi nga xam ne ñooy def waxtaan ñoom ñoo war a mujj a ñëw kon ñu ngi soññ bépp taalibe góor ak jigéen ak mag ak xale yëpp ñu ngi leen di soññ waxuñu yemuñu ci taalibe kër saa baay Serigne Cheikh Mbaye rek taalibe yëpp képp koo xamante ne jébbalu nga ci Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñu ngi lay woo ci conférence boobu même taalibe képp koo xamante ne jullit nga di wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay woo ci conférence boobu. jërëjëf Serigne Cheikh Gueye bis boobu bu nu ci bisu gàmm gi gannaaw takkusaan la ñuy def nag conférence ba ca buntu kër Serigne Cheikh ca kër Serigne Ibrahima Mbaye Khalil ñan ñooy conférencier ya Serigne Alioune Mbaye moom Serigne Cheikh moom sëñ Ibrahima ak kan Serigne Mor Mbaye moom Serigne Cheikh moom sëñ Ibrahima Mbaye ñu wax ni nag képp koo xam ni bëgg ngaa dégg lépp luy diine ak l'islam waxtaan woowu ña koy waxtaane kenn ku ci nekk conférencier bu mag a mag a mag nga ca ku fa teew da nga xam sa diine da nga xam sa l'islam da nga xamit lu baree bari ci Seydina Muhammadu Rasulullahi ak Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye mbokk yi ñu jox kàddu gi nag Serigne El Hadji Djili Mbaye moom Serigne Cheikh mu wax nu bis boobu nan la tëdde Serigne El Hadji Djili bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على النبي الأمجد والآل وصحبه وكل مقتدي mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ci jiital Serigne Saer Mbaye mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Ahmadul Kabir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak njabootu maam Cheikh gi yëpp
di ñëw tey ci ndigalal Cheikh Ibrahima Khalil Mbaye mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Mbaye moom tam ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Serigne Cheikh gépp ak njabootu maam Cheikh gépp ñu ñëwoon tey comme ni ngeen ko xamee ni ñu koy defee at mu jot moo feggoog Serigne Sam ak njabootu Serigne Cheikh gi yëpp ak sëñ Mor Gueye ak mbokki taalibe yëpp ñu ñëw ci conférence yooyu nga xam ne moo daan am ci buntu kër Serigne Cheikh nga xam ne buñ ne suba la gàmm la daan am comme ni ko ñi jiitu leerale waaye ren nag dafa am ak coppeeku gu ci am ndax ren ci bisu gàmm gi lañ ko bëgg a def ginnaaw tàkkusaan incha allah ñu ciy woo mboolem jullit yëpp ndax gàmm am na solo waaye jataay yu mel noonu yaakaar naa ne ci ëpp solo la bokk waxtaan wi nag incha allah ñu nar faa traité ay thèmes yu am solo ay boroomi xam-xam di ko traité muy Serigne Aliou Mbaye mu Serigne Cheikh ak Serigne Mor mu Serigne Cheikh incha allahu yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm ñi ngi ci woo daal bépp jullit bépp taalibe ci ñu teewa ko yàlla nañu yàlla def ñu egg ci ak jàmm te amee ko nu kawe suñu njort barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke bi Cheikh Ahmadul Kabir wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne El Hadji Djily Mbaye kaddu yi rafet na xanaa ma dellu rek fàttaliwaat leen bisub Seydina Muhammadu Rasulullahi ren mu tombeek alxemes le 4 fii ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye nu ci yow bokk jullit yëpp bokk taalibe yëpp ak fu ay mën a bàyyi koo na nga teel a ñëw ca boole kook soo yegsee ca bis ba la ñuy def nag conférence bu mag boobu nga xam ni daañu fa waxtaane diine ak lislaam daañu fa waxtaane juddug Seydina Muhammadu Rasulullahi daañu fa waxtaane maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye borom bis bi luy lislaam ak diine daan ko fa waxtaane wax naa ko léegi conférencier ba Serigne Aliou Mbaye moom Serigne Cheikh ak kan Serigne Mor Mbaye mi nga xam ni Serigne Cheikh moo ko jur Cheikh Ahmadou Kabir mooy maamam léegi nag dañuy jël kàddu gi jox ko Serigne Sam Mbaye imam mu ñaan nin ko fekkee ren yal nañ ko fekkee déwén ca kenn bañ a manqué ci barke maam Cheikh Ahmadou Mbaye Kabir